أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على الصادق الوعد الأمين سيدنا ومولانا محمد سيد الجاهدين وعلى آله وصحابته غر الميامين وعلى التابعين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy siifur ci seen chaîne YouTube bi di Cheikh Baye Dia fu ngeen mënta nekk ci àdduna bi dañu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen ziar bu baax leen wax ne aussi na ngeen gën a abonné ci seen chaîne YouTube bi ngir mën a am suñuy waxtaan. tey nag seen chaîne YouTube bi di Cheikh Baye Dia ñu ngi ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni moo jëm ci tux te arab di ko tuddee at tadxiinu mooy fumer ci français tux ban. gis-gis la ci lislaam am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi lan la ci wax bu ñëwee ci li nga xamante ni moo di at-tadxiinu d'abord tux ñu ngi ko jullee ci baat bi nga xamante ni muy ad-duxaanu maanaam saxaar waaw ci foofu lañ ko jëlee moomu tux amul benn sig sàkk ne moom yi bokk ci al-muharramaat yi maanaam yi nga xamante ni yàlla suñu borom da koo xaraamal tux ndax dalil bi nga xamante ni moom la borom xam-xam yi sukkandikoo ba wax ko ndax yàlla suñu borom nee na wa yuhillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'ith ci suratul A'raaf boo demee yàlla ma nga fay wax ne man yàlla suñu borom daga def naa ci yéen way teey yu baax yi nga xamante ni nit ki bu ko defee wala bu ko lekkee du ko lor yooyu daal leen dagal naa ko ci yéen waaye nag xaraamal naa ci yéen yi nga xamante ni al-xabaa'ith la xabaa'ith nag bi nga waxee mooy lépp loo xamante ni lu bon la nit ki bu ko defee mën na koo lor loolu la ñu tuddee alxabaayis kon moom may compter tayyibaat xam nga yàlla suñu borom moom moo ñu bind xam na li baax ci ñun waaye aussi xam na lu bon ci ñun moo tax lépp loo xamante ni aay nañu ko rek dañ koy bàyyi waaye lépp loo xamante ni tëral nañu ko rek dañu koy defal ndax wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun yàlla xam na te ñun xamuñu. bu ñëwee ci nag li nga xamante ni moom moo di hadis yonent bi nee na laa darara diraaran yow bul lor waaye tamit. bul xamante ni da ngay lor jaami te tux yow mi koy def xam nga ne mos lii baaxul ndax ci ginnaaw gi boo liiree defal nañ ci kat lii kat baaxul ci sant yaa ngi koy def te alxuraan ni na wala tulqu aydiyakum ila tahlukati yéen kat bu leen jël seen loxo def ko dugal ko ci loo xamante ni da nga ci la kane kon yoo xam nga ne baaxul benn bu ci des mooy yow jamono ba nga koy def yaa ngi nga nekk ak yaa ngi leen di lor. des fois nga gis koo xamante ne dafa toog ci biir nit ñi di tux di lor ñi mu toog ak te loolu lislaam da koo daax waaw yonent bi nee na bul lor waaye bul lor li nga nekk ak tux benn bi ci topp mooy yow mi koy def yaa ngi lor sa bopp waaye tamit yaa ngi yàq sa alal ndax alal ju mu taal la alal la joo xam ne nii da nga koy taal rek taal la amul benn njëriñ parce que en retour yow doo ci gañe daal yow mi koy def contraire mais da nga ciy jëlee sax li nga xamante ni moom moo di feebar kon tox foofu la borom xam-xam ni sukkandiku na tox baaxul kon di sàkk ci mbokk yi nga xamante ne aussi ñu ngi koy def nañu ko bàyyi da xam ne baaxul tey baaxul ëllëg lislaam dafa fonk doomu aadama lépp loo xamante ni rek bu ko jaam bi defee rek mën na cee jëlee ay gàllankoor ci dundam lislaam daf la koy daal di tere kon ci tux ci xabaay si la bokk kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñi koy def nañu ko bàyyi ñi nga xamante ni defaguñ ko buñ ko mos a def te xam ne baaxul kon foofu la ñuy yemane incha allah rabbi ci beneen gis-gis ci beneen thème incha allah rabbi wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu